di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak chaîne bii di Nature TV te dañ ñëw ci benn vidéo bu spécial boo xam ni dañu koy jagleel suñu armée bi di nga xamante ni mooy armée wu Sénégal. Alors tey dañoo fas yéene waxtaanee tuuti rek ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay anciens combattants wala ñoo nekk ay anciens combattants jamono ju ñu toll nii nga xamante ne ñii seen ay mbir wax dëgg yàlla néew na lu ñu koy waxtaanee. On a l'impression que ni sax même yenn ci ay médias dañu koy banaliser trop dafa mel ni Sénégal yu bëri xamuñu tey jii sacrifice bi nga xam ni moom la anciens combattants yi def. Bu ñu demee ba anciens combattants yi di manifester ci ay mbedd loolu mooy premier délit bi ñaareel bi ñu dem ba ay policiers di jàkkaarloo ñoom di leen sànni ay lacrymogène loolu nag wax dëgg lu rëy la certes donc amul woon ci régime bi jàll na ci woon mais nag xëy na gën ñoo dégg seen ay ñaxtu peut-être seen ay situation mi ngi amélioré wu mais li ñuy wax ci ñoom moo bëriwul voilà donc dafa nekk ñoo xam ni presque duñu def ay débat ci ñoom te bëri na ñuy waxtaanee fii ci pays bi ci ay politiciens yu fi nekkoon wala genre yu mel noonu donc defuñu xaajaatu sacrifice bi nga xam ne tey suñu anciens combattants yooyu def nañu ko moo tax tey vidéo bi ñoom lañ koy jagleel donc balay loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné si wutu li nga xamante ni moom mooy vidéo bi ba mu jeex tàkk. Pictoro. ni ñu ko dundee léegi ci tàmbali bi militaires yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal ñoom yàlla dafay na nattu ci réew mi ñu nekk nekkul réew moo xamante ni fépp dafa stable ndax xam nga am na réew yoo xam ni donc seen armée bi ñu ngi préparé wu toog di waajal mais donc amul benn xeex boo xam ni ñu ngi koy xeex ci seen ay biir réew wala ñu koy xeex ak beneen réew ñun nag ci suñu biir réew muy intérieur pays bi dafa am conflit boo xam ne dafay fës trop te yàgg fii muy conflit bi nga xam ne moom moo amee ci zone Casamance bi donc loolu nag tax na suñu militaires yi
képp ku tudd militaire rek sa xel day dem automatiquement ci conflit boobu ndax ñun suñu militaires yi kon ñoom dañoo ñëw rek tombé ak mission boo xamante ni génération par génération ñoom ñoo koy jéem a donc régler ñoom ñoo koy jéem a résoudre foofu nag nekk foo xam ni ñu bëri ci suñu ay soldats daana nañ fa ñii ñàkk fa seen ay bakkan ñii jëlee fa laago donc ñii jëlee fa ay xeetu handicap yoo xam ni yu doy waar la léegi nag man li ñu mun comprendre mooy naka la nit mën a sacrifier wu déjà nga ne yow militaire nga rek foofu sa sacrifice mën a yem donc militaire bu ñu doon jël 50 milliards di ko fay par mois taxul ñu daj donc sacrifice bi nga xam ne moom la nit ki joxe parce que nit ñii dañuy joxe seen temps ñii di joxe seen doole ñii di joxe seen xol ñii di joxe nangam mais ñoom li gën a fort ci nit lañ joxe moom mooy seen bakkan mooy ñii dañuy dem ci ay combat yoo xam ne xam nañu ni seen bakkan mën na fa des mais dañ fay dem uniquement pour défendre seen ay réew léegi li ñuy laaj mooy ndax jaadu na ay nit yu jug di xeex pour défendre seen ay réew xeex bu yàgg te metti lool ñii jëlee ci ay handicap ñii jëlee ci ay jafe-jafe yu méttee métti seen àdduna donc ñooñu ndax yoon la ñu dem ba retraité toog di manifester ci ay mbedd ba ay policiers di leen sànni lacrymogène ndax seen ay droits yi ñuy revendiquer lii yaakaar naa ne scandale bu mag la boo xamante ni doon na am ci réewu Sénégal te dañoo seetlu ni bëri na ñuy taxaw fii ne ñoom ay média lañu bëri trop ay nit yu leen suivre mais ñoom dëgg yi ñuy waxee du moo ñu jaaxal ndax pour ñun hypocrisie ak naafeq weesuwul nga toog di défendre ay politiciens moo xam yoo xamante ni sax déjà ñii faatu nañu nekkatuñu fi jóge nañu fi di raconter ay histoire yu yàgg di défendre ay politiciens yoo xam ne jamono ji ñu ngi fi ak di xeex ay combat bay wax ay wax révolution te militaires yi nga xam ni ñoom seen bakkan lañ joxe woon doon xeex ngir réew mi stable ngir réew mi fépp nekk ci jàmm loolu jaral leen joxe seen ay bakkan donc amul kenn ku leen défendre ci xeetu média yooyu te képp kuy mérito défense ci réew mi ba gën ko mérito donc soldat yooyu amul yaakaar naa ni dafa jot ci réew mi ñu waxante dëgg ndax bu ñu demee ba ay député di fayeku xaalis bu weex tàll ay député di leen jëndal ay oto ñu di ko dawal uniquement ñuy wax que ne seen liggéey moo leen permettre loolu d'accord nañu ni député institution la donc ñu war a respecter rek mais wóor noonu ñuy jëlee ñi nga xam ne mooy député yi di leen favoriser noonu lañu war a favoriser suñu soldats yi parce que li ñu war a xam mooy su soldats yi defuloon seen sacrifice bu am solo bii ñu def ak seen xeex bu metti bii ñu doon def pour réew mi am jàmm du ñu tala am ni député waxuma la président de la république bay am état bay nekk ci jàmm di am ay école ay équipe bu football ak leneen tey Sénégal suñu demee ba di am équipe bu football mën a nekk ci jàmm di xëccoo ay réew ay politiciens di manifester ak di xeex jàmm ji nga xam ne moo fi am moo ko waral te jàmm jooju amul kenn ku ko gën a garantir suñu soldats yi nga xamante ni donc seen ay bakkan des na ci ñii ñàkk seen ay jël te loolu dafa mel ni benn Sénégalais du ko waxaale dañoo am impression que ni soldats yi ñoom amuñu bàjjen ci dëkk te loolu nag lu ma jaaxal la militaires yi doo ñu dégg jamais ñuy wax ba tudd leen tàgg wala dara donc dañuy wax que nii sax Sénégalais yi leen gën a intéressé ci armée bi mooy nañu fagaru parce que zone bi wóoratul gis nañ fi nangam ñii ak naa boo xoolee ci pays yi ñuy wër yi ci bëri daanaka amatuñu benn stabilité boo xam ne am na fa ay guerre ak ay coow yu dul jeex la ñu fay nemmeeku mais fii ci Sénégal moom ñi ngi sant yàlla ba léegi gisaguñu fi lu doy waar loolu nag au lieu que ñu santee ko armée bi nekk loo xam ne dañ ko war di wax fu ñu toll di ko bind ci ay journaux di ko waxtaan ak ci ay émission mais topp ay débat politique ak ay waxi ñàkk fayda loolu moo leen ëpp importance te ci jamono jooju noonu pays yi gën a mag ci àdduna bi moo xam muy Russie di Chine Iran ak yeneen xeetu réew yooyu yëpp ñoom leen gën a intéressé
ci jamono ji ñu toll nii mooy seen wàllum armée defar ay xeetu ngànnaay yu bees tàq ak ay drone ak ay xeetu missile ak donc ñooñu ci côté boobu lañu nekkee pays yooyu daanaka coono yi day yëpp di liggéey di sonn pour dooleel seen armée moom moo ko waral mais fu mel ni Sénégal nga xamante ni dañuy wax ni armée bi dañoo mën armée bi jàmbaar lañ dëgg la militaire yi moom soldat yi ay jàmbaar yu mat jàmbaar ay buur yàlla yu mat sëkk la mais seen ay matériel yi ñuy soxla dëkk jumtukaay yoo xam ne dafa méngoo ak jamono wax dëgg yàlla armée bi amuñu te fu ñu toll nii ñu tàgg te lu ñu nekk jàmbaar te amuñu ay matériel yoo xamante ne tey jii nii maanaam moom gën a méngoo ak li ñuy def daanaka seen jàmbaar des na mais topp ay débat politique ak ay waxi ñàkk fayda loolu mooy ëpp na importance te ci jamono jooju noonu pays yi gën a mag ci àdduna bi moo xam muy Russie di Chine Iran ak yeneen xeetu réew yooyu yëpp ñoom leen gën a intéressé ci jamono ji ñu toll nii mooy seen wàllum armée defar ay xeetu ngànnaay yu bees tàq ak ay drone ak ay xeetu missile ak donc ñooñu ci côté boobu lañu nekkee pays yooyu daanaka coono yi day yëpp di liggéey di sonn pour dooleel seen armée moom moo ko waral mais fu mel ni Sénégal nga xamante ni dañuy wax que ni armée bi dañoo mën armée bi jàmbaar lañ dëgg la militaires yi moom soldats yi ay jàmbaar yu mat jàmbaar lañ ay buur yàlla yu mat sëkk lañ mais seen ay matériels yi ñuy soxla dëkk jumtukaay yoo xam ne dafa méngoo ak jamono wax dëgg yàlla armée bi amuñu ko te fu ñu toll nii ñu tàgg te lu ñu nekk jàmbaar te amuñu ay matériels yoo xamante ne tey jii nii maanaam moom gën a méngoo ak li ñuy def daanaka seen jàmbaar des na tuuti dootul feeñ te moo ne nag ci jamono boobu ñu ngi leb ay milliards yu dul jeex di ko yàqate ci yeneen mbir di ko fa fooye dugg ko ci ay stade yi tabax ak yu ñàkk fayda yu dul jeex ci diggante boobu ñu doon ci tabax ay camps yu mag féetale ko ci zone yi nga xamante ni mooy xëy na Sénégal oriental bi wala ci sud Sénégal bi ba ci nord bi ci côté frontière yi dafa fa ay camps yu mag yokk li nga xamante ni moom mooy matériel yi nga xam ne tey suñu armée bi dañ koy soxla gën a formé yeneen jeunes yi nga xamante ni tey jii préféré nañ nekk ay soldats mais yokk aussi seen ay salaire parce que armée sacrifice la képp ku ci dugg dafa am salaire bu baax a baax boo xamante ni quand même njabootam dinañ stable nekk ci jàmm au delà que nag de risque bi nga xamante ni tey soldat bi jël na ko pour défendre li nga xam ne moom mooy couleur réew te li war a ne réew mi dafa am benn xeetu naafeq lu fi am équipe nationale bii dong nga xam ne ay joueurs a fa nekk di football bu ñu demee jël fi benn trophée indi ko fu ñu toll dañ naan ñii dañu ne war a tatagal ñu ne war a sargal ndax tey dañoo défendre ji woon seen couleur réew may laaj kan moo gën a défendre réewam ba raw soldat bi amul kenn ku gën a mën a défendre réewam soldat bi kon prime yi ñuy jël di ko tatagalee joueurs yi ak leen ko doole soldat yi ñoo gën a mérito foofu wala ñu mérito lu ko raw te nag suñu armée bi franchement donc mérito na ay waxtaan yu bari yoo xamante ni donc lu ñu war di def la. kon mbokk yi fii la ñuy yem tey mais incha allah dinañu ñëw ci dinañ faral di ñëw soit dañ ko def par semaine di waxtaanee donc par détail par détail ci yi nga xamante ni tey jàpp nañu ni armée bi war nañ leen cee taxaw bokk na ci problème yi nga xam ne suñu armée bi dañ koy jànkonteel yu ci bari war nañ ko waxtaanee ak jafe-jafe yi nga xamante ni tey anciens combattants yi léeg-léeg dañ koy dund ak ñi nga xam ne tey jii dañu cee jote am ay handicap ak matériel yi nga xamante ni tey jii armée bi war na koo amee ak taxawaay bi nga xamante ni moom la nguur gi war a taxaw jëmee ci armée bi donc au lieu ñuy dooleel ay jël ay yenn xaalis dugal ci ay caaxaan wala ay fo donc ñu jënd ay matériel xam enjeu bi fi monde bi tolloo en ce moment ak li nga xamante ni moom moo xew ndax li nga ci monde bi tey bëri na gis ngeen fi benn président bu xool benn président
dugg aw réewam jàpp président réew moo fa nekk yóbbu ko ci réewam tëj ko kaso donc xeetu jaay doole yooyu moo xew ci àdduna moo tax en ce moment fi ñu toll nii ku ci nekk dafa war a taxaw fexe ba am armée bu diis nekk armée bu am doole mën a préparer mën a défendre boppam au cas où bu dee dafa am lu ko bett ëllëg lu am moo gën ñuy concentré wu ci ay caaxaan ak ay xëccoo ay politique yu ñàkk fayda yoo xamante ni donc buñ ci dalee nekk léegi donc réew mi gisu ci benn avantage kon fii la ñuy yem ak yéen incha allah danañ fi ñëw def beneen vidéo boo xamante ni donc day wax rek ci armée bi donc ci lay wax armée wu Sénégal bi wax seen ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ni tey nguur gi war nañ leen cee taxaw ñi ngeen ñaan ngeen abonné aimé vidéo yi partagé dig daje beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf